mais ñi communiquer ci lamb bi ñuy wax yow mi demul woon signature ba ngay jàpp ne Gambie signature ba ay balu feta la fa doon tàkk ay jaasee fa doon génn ay yata fa doon génn te pourtant dara xewul Gambie lu weesu liñ daan gis ci lamb muy coowal lamb mooy signature contrat am def ànd ak ay accompagnant mobile ànd ak ay accompagnant mobile am lu mu bëgg a xëpp def ñi ànd ak def protéger def ñu bu ma xante ñu àtte ku nekk jaar yoon ku nekk ñibbi loolu rek am Gambie leneen dafa am. mais dégg nañ fa ay pompe à gaz. ah signature balaa amee signature ba ci salle la amoon boo fa dooree pompe à gaz nit ñi xëpp nañu arrêté est-ce que gars yi war nañoo génn dem xool coow bu amee ca baggu Gambie ba nit ñi ñibbi daje ci bag coow fa ñu àtte leen ñu ne am na ku fa door pompe à gaz ñu ñëw di ko médiatiser ci làmb. dañuy waxante dëgg ay nit yi demoon signature fañ doon signature la leen fa yóbbu woon def nañ ko ba mu jeex ñii ngi ñibbi. ay nit yi daje ci bag ba coow fa ba pompe à gaz am dañoo jël pompe à gaz boobu médiatiser ko ci làmb ñëw. maanaam daf ko tem quoi. bu ko def tem mu loo amaa ba bu fekkee heure bi organisé signature bi yeeg jarul kenn dem làmb bu neex signature yi daa war di tas daa war di am coow war dañoo seq jàmm ba lan demee combat ba waruñu woo seq. mais mobile fi nga génnee tey man gisuma ko génnee foofu de gars yëpp ñu ngi woote ay jàmm ay affaire yu demee noonu mais yow yaa ngi da nga bëgg affaire yi saf la. dama ne la. waaw. Balde dafa buñu signature buñu seetaanu ñun seetaan nañ Balla Gaye yii ni mbëri toog saisi di naaw rayante bu mel ne jàmm. mu tàng jër Abdou Diouf Yékini Junior Sa Thiès xeex yu métti. dëgg la am na seetaan nañ ko dañoo demoon ca signature. dëgg la loolu du dëgg. Balla Gaye Modou Lo kenn mënu koo caméra hélicoptère lañ mujj wut tiim leen. mais fàtte xaju fi. dara xewu fi ci làmb lu fi xewul woon te boobu ay communicateurs yi ngi woon ci làmb ji mais est-ce que da nga doon gis ñu jël violence bi ne moom lañ ñu buñ jëlee violence xam na lañ koy communiquer comme coowu làmb mais ñii nekk ci làmb tey di wax dañuy dem jëli violence bu am feneen ñëw di ko communiquer comme ku bëgg a yàq làmb imaginel ñëw ñëpp ku toog di xaar Ama Baldé Modou Lô ñii communiquer ci làmb ñoom ñooy def génn naan ay làmb ji tant que amul sifflé wuñ ko bu ko kenn gëm teg ci naan am na médical yi ñuy ruuma ndaat ci suuf léegi yow Dave yow boo waxee loolu Dave mi nekk Canada démarché sponsor boo doon indi 100 millions wala 50 millions sponsor boobu bu déggee loolu lu muy def. daaw de. moom sponsor bi yéen la doon déglu yéen a taxaw ne lamb ji biir sifflé wuñ ko du am yéen a taxaw ne am na médical bi ñuy ruuma ndaat ci suuf mooy sponsor bi dana arrière ba gis lu leen. parce que soo nekkee sponsor andi sa 100 millions ñu lay wax naan lamb ji mën na am du am ah saa waay tam nga reculer de. waa léegi yow. sponsor bi bu ñëwee di déglu ñu naan ay lamb ji buñ taxawee ci biir géew bi sax bul gëm ne dina am te ñeneen koy wax ay jege ñaari promoteur bi la ñuy doon taxaw naan am na ay médical bu ñu ruuma ndax ci suuf mais sponsor bu mu mën a doon. da ngay arrière ba mu jekk nga dem toog jàpp sa ñàmbur ne xaaral ma xaar ba gis lu leer. te lamb ji dafa am problème sponsor ah. lamb ji soo xoolee Modou Lo Ama keroog bu ñu ñëwee sax. yow moomu di wax loolu. wax ko ba sponsor bi arrière yàqal nga promoteur bi te yow ci promoteur bi nga yaakaar te da ngay toog di woote xarit yow boo demee am say information ne médical bu ñuy ngungunee wala lii wala laa loolu yëpp yaa ko am ñun médical bu ñuy ngungunee yàqul làmb xam nga làmb lu koy yàq médical bu ñu dugal te mu balaa ko kon soxlawuñu ñun nga ñëw di ñu wax am na médical bu ñuy ngungunee ñun soxlawuñ loolu. genre rumeur yooyu ak ñuy ruuma ndaak ci suuf yooyu yow bëggoo ci làmb quoi. soxlawuñ ko. yow même amateurs yi toog Sénégal sax nga xam ne yaa leen gën a jege promoteur buñ toogee di waajal làmb nga ñëw am noo communiqué naan làmb ji mais yow amateurs yooyu sax dagg nga seen waajal bi ñu nekkoon ci làmb dañuy teg làmb ji dem nekk ci leneen te bu boobaa yaa ngi rey da ngay coupé seen appétit yaa ngi rey promoteur bi yaa ngi rey làmb ñun maa ngi dégg ay dëgg ñun ñuy wax ci làmb li ñuy xaar ci ñoom xam nga lan heure bu ñu génnee bu ñu communiqué ñun ñu gën a am envie xaaraat làmb. ok. mais xaaruñ ci ñoom xeetu communication boo xam ne bu ñuy wax ne dem leen defi leneen làmb ji du am xaaruñ ci ñoom loolu. mais est-ce que loolu li koy waral léegi maanaam sudul combat bi sax ma damay seetlu ne combat yu bari léegi communication c'est plus que maanaam day gën a jublu ci làmb ji du am que làmb ji dina am combat yu bari. te maanaam après ren ba nga xamante ne combat bi du am par exemple Eumeu Sène Balla Gaye
loolu yàggul wax nañ fa ay médical boobu lamb yi mujjul am est-ce que du gars yi aussi am nañu ay information yoo xam mën na leen may ñu wax loolu waaw wala. ok léegi xam nga la mooy wax. mooy li sonal gars yi mujj gars yi wax ci lamb yëpp lépp tey xam nga lan la. waaw. maa njëkk a am information bi ma koy wax kenn wax beneen bi ci topp maa ko njëkk a xam maa ko njëkk a wax ban njëriñ la am. waaw. bi ma koy xam kenn xamagu ko bi ma koy yëg kenn yëgagu ko bi ma koy wax kenn waxagu ko yooyu ñuy njëkkante yooyu ñu sonal. pour dire vrai ñun tooguñu di xaar ku ñuy nettali ne dégg naa rumeur bi xam nga ñun boo ñuy wax lan nga ñuy wax diw dafa blessé dugal na médical am démb ok ñu xam ne loolu lu am la mais soxlawuñ nga fekk ñu toog di xaar lamb ju neex na tiim ñu naan rumeur bi ma dégg am na médical bu ñuy ngungunee lamb ji bu ñu am siflé wuñ ko xaaruñu ci loolu kon mobile su ma la déggee yow sorti Père Diaw bi dafa mel ni da nga ci ànd parce que ni ngay waxee nii dafa mel ni Père Diaw da ngeen xaw a bokk xalaat quoi ci communication. seetaanu ma sax sorteem mais bu fekkee nii la waxee ànd naa ci. non non la waxee. seetaanu ma sorteem mais man de benn affaire rek laay wax gis nga une fois Sénégal. pour nekk li nga nekk li la ci indi nga xam ko. gis nga football. waaw. équipe bu nekk dugal 11 personnes mais 11 personnes yi ku ci nekk dañoo tànn benn ruq teg la fa ne la diggante bi yëpp bii mooy solo. gis nga heure boo bàyyi ruq bi ñu la teg dem ci ruq jàmbur da ngay yàqal ka fa nekkoon te la fa waroon def doo ko fa def. maanaam nga nekk défenseur bëgg dem nekk attaque di dugal ay bi loolu mënta ne. doo dugal gis na ne attaquant yi te dinañ leen dugal. mais est-ce que mën nga gën a maanaam da nga su ma la déggee dafa mel ni làmb maanaam dafa ñoo nga xamante ne seen rôle maanaam da ngay gis koo nga xamante ne day communiquer mais bëgg nekk coach bëgg nekk manager bëgg nekk amateur bëgg nekk lépp quoi kenn xamul li ngay def ci làmb loolu nga bëgg a wax. pour dama lay wax benn affaire làmb dama ne li leen sonal xam nga lan la. waaw am information bi ma koy wax kenn wax. gars yi dañoo bëgg jaay ci kaw dee xoolal nitu làmb xoolal yow ñu ngi ciy déggante téléphone koo ci dégganteel mu ne la xoolal ñu ngi dox combat boo xam ne ay du ma la ko wax. waaw loolu dëgg la loolu dëgg ay jaay dégg naa ay jaay fekkee naa amul njëriñ. jaay garaaw la quoi. ci làmb xam nga lan moo ci am solo. diw ak diw taxaw na mu xam da ngay liggéey promoteur ci communication wala dara. mais nga ñëw di ko waxee noo xamante ne ni amateur yi duñ yàkkamti lu dul bis ba jot te yow yaa leen ciy xërtal. gis nga Bécaye Mbaye daa communiqué. kalaafu ñoom la déggee de yi ngi ni senior ak yooyu ba nga jàpp ne ñoo nekkoon ci at boobu bëru 100 millions te pourtant ay VIP amoon na de. mais liggéey bi nan la woon. dëgg la. kalaafu ñoom Modou Lo Tafa Boy Bambara dañ koy wax ba nga jàpp ne ñoo nekkoon bëru 100 millions yi te ay mbëri si mag a mais xam nga mooy woon loolu mooy leneen li gars yi daan wax intéressé wu ko lamb ji moo ko intéressé woon nan la lamb ji def ba neex nan la amateur yi def ba sax seen xel mi di nekk ci lamb nan lay communiquer ba jotaay boo dem lamb ji la ñuy waxtaanee mais ñoo xamante ne bu ñu lay communiquer la am signature mais bu amaatee fee lamb ji gaw ma mu am de mais lu mu bëggoon a def bu ko defoon lamb ji du am la ak maa ngi dégg médical bi ngay dégg yow la engagé te pour nga xam ne yow li ngay wax amul njëriñ pour nga wax ko yaa ngi dégg médical mais sañoo wax ci man kaa nga ko dégg. ok pour nga xam ne li ngay wax amul njëriñ pour nga wax ko da ngay toog ne am na mbër boo xam ne pare bëggagul bëri ci mois bi te sañoo wax ban mbër la. waaw day xaw a jege genre luxus quoi. da ngay luxus mais yaa ngi yàqal promoteur bi parce que mooy li ma la wax sànq dina am sponsor boo xam ne pare woon na pour ñëw dugal ci loxo déglu say wax ji nekk wax ju jub yoo xam ne sponsor bi dana naa téye waat sama loxo ba lii ñuy wax leer. non mais j'avoue que c'est très intéressant li ngay wax parce que suñu toppee vague bi ak topp mënuyrandoo bi dinañ dem ba yàq làmb ji quoi te yàq làmb ji mën na jógee aussi ci waxkat yi attention ça aussi il faut le dire ku wax bi wax ko ci des quoi. waaw. léegi nag moo tax ma ne tey maanaam il faut ñu xoolaat affaire yi. waaw njëkkante maa njëkk a jël diw bi muy wax lii ci man la ko waxee sama micro la ko waxee. ay maa njëkk a lii ay information bi ma koy am kenn amu ko démb déggante naa ak diw nee na ma lii démb la gis nga il faut ñu jóg ci loolu
mooy il faut ñu jël wax ji yemale ko ci événement bi te mu yem ci événement bi te xam ne événement rek lañ séq ak làmb. mobile dafa am li mu la bëgg a laaj. dafa am li mu la bëgg a laaj. c'est-à-dire bu njëkk reporter ñun seetaan nañu Moustapha Ndiaye bu 2S Samba Mangane n'est-ce pas reporter yu mag yooyu noonu ba ci ñoom Malick Thiandoum ak yu demee noonu mais souvent dafa am fu ñu doon yem mais reporter yu bees nag dafa am benn genre style bu bees bu ñu àndaale tamit loolu tamit il faut ñu nangul leen ko quoi tey par exemple soo jëlaan Père Bécaye am na fenn foo moom sax moo xaw a andi style boobu mooy style boo nga xamee ni diw moytul xam nga nii ngay kiiwee nii soo ko bàyyiwul xam nga dinañ la daan nekkoo ci dara nekkoo ci entraînement est-ce que du style boobu moo bees Lamine Samba ñëw xaw a toppandoo style Père Bécaye xam nga ba ci génération bu bees yi nga xamante ni dañuy wane ne hey nekkoo ci dara yow entraîné nga yow entraîné woo est-ce que tamit du style bu ñuy waxee moo changé te ñi ñu war a adapté wu ci loolu wala loolu la ba léegi yow d'accord ci. waaw mais bul jaawale ñaari style yi ngay wax. Bécaye Mbaye da daan ñëw lamb am bu communiquer ci li mu war a communiquer nga dem bëri ñu daan la bëri nga ba pare ñu daan la nga ñëw toog plateau bëgg a kaas ak kii bu ne la demal nga wuti doole da ngaa amul doole. dëgg la dégg naa li xew na ba pare li amateur yi doon xaar jeex na bokkul ak amateur yi toog nii di xaar ngay leen dugal seen xel yi ne lamb ji du am ak day yàq. dëgg la non Père Bécaye daanoo yàq lamb la wax dëgg neex yàlla. saa waay mbët yàgg na fee préparé combat am blessure nit lamb yëpp yëg ne kii daa am blessure est-ce que da nga doon dégg ñu génn di ko di naan am na koo xam ne. dëgg la c'est vrai. da nga doon dégg nit da nga doon dégg ñoom Père Bécaye génn naan lamb yi am na mbër moo xam ne daa am blessure lu leer laa lay wax dama am suuf booy Bécaye ne daa am suuf li Bécaye di am ci ay suuf amuñu xaaj. mais loolu est-ce que du lii moo koy andi. promoteur yi tëgg lamb ji li ñuy am ci ay suuf gars yi wax amuñu xaaj bi mais xam nga la mooy problème source yi ñuy am négatif la ci nopp amateur ak nopp bailleur bi war a ñëw indi xaalisam kon waroo ko médiatiser. ok yow lu booy gàtt dégg-dégg da ngay dégg wolof naan la woy wuy këpp gaal kenn ko woy ci tefes. waaw dëgg la. mais man damay faral di la wax ne woy wuy këpp gaal mun nañ koo woy ci tefes ndax gaal bu këppoo ci tefes amul daan dañuy dipp rek nit ñi génn woy wuy këpp gaal ci digg géej la bokk kenn du ko fa woy. da nga dégg nag mobile dafa am sànq li am solo li nga waxoon dama siy ñëwaat mooy keroog bi ñuy wane événement bi dañ dégg saa rek ñu dagg ko kenn comprendre waaye mu am feneen fuñ ko wanee foo nga xamante ne wane nañu xeex yeeg policiers gambien yi ñëw jàpp kii moom camp Ama ak yu demee noonu est-ce que làmb ji dafa toll foo nga xamante ne bu lépp la ñuy wane maanaam su xeex naree am sax ñu coupé signal bi bañ ko wane ba nga xamante ne dañuy taaral bés ba jour combat ñu wane ko par exemple tey suñ gisee sax ku yor pompe à gaz wala ku yor jaasi ak yu demee noonu ñu bañ ko wane wala boog jamono moo toll foo nga xamee ni lépp la ñuy wane quoi. voilà loo ci xalaat. signature bi coupé nañ ko après ñu wane waat ko ñu wane ci xeex amul xam nga la moo fa amoon. coowal làmb mooy coow yi daan am ci làmb. ful bii ñëw buuxante yi jàppal bàyyi policiers yi dugg seen diggante ñuy séparé looloo fa am. ok il faut gars yi yemale ko ci làmb coowal làmb moo am. Ama ak gangooram Modou ak gangooram ñu boole leen ci benn salle ñu wëy ñii deret tàng ñu yëngatu ñu daw ñii dalante policiers yi dugg seen diggante jàppal ñii dinañ rayante ñuy buuxante xataraayu loolu dafa am te loolu mooy coow li. ok mais mobile dafa am lu bees lu xew aussi loo nga xamante ni jamono ñoom Père Bécaye amul woon mooy léegi vue dafa xew maanaam wax loo nga xamante ne nii da ngay bind xam nga message def sa miniature def benn titre bu rëy xam nga làmb ji lii rek après xam nga affaire bi déclenché est-ce que loolu tamit joué wul tellement parce que ginnaaw vue yi aussi xaalis mi ngi ci affaire de YouTube yeeg yu demee noonu. mais est-ce que du loolu aussi mooy tax ba nga xamante ni genre concurrence day am bu ndaw diggante reporter yeeg yu demee noonu quoi. waaw mais il faut gars yi xam ne vue yooyu. vue yooyu. waaw. gagné wuñ ci xaalis bu tolloog bi promoteur bi def ci làmb. dégg naa dëgg waaw c'est vrai. léegi nag yow say 700000 wala say 800000 yi ci vue bu la jaree di wax ci événement wu jàmbur loo xam ne mun nga koo yàqal sponsor bu ñu waroon ñëw indi 50 millions wala lu ko ëpp. mais ça va xoolal sa bopp jot na. ok. beneen bi ci topp vue yaa jàpp vue yow yaa jàpp ne foofu la gën a gaawee mais wax lu positif. foofu gën a gaaw ci may vue. oh yeah. mais tey amateur yi
doon nañ xaar biñ coupé signal bi ñu demul woon gàmm biñ coupé signal bi commune bi gars yi waxkat yi génnee ne woo la xew fee lamb ji de xaw ma ban stade la xaj mais fee yëngu na fee bi signal bi coupé ay waay ñi ñëwul woon gàmm bi ku nekk di am kumpa lan moo fa xewoon di yàkkamti lamb ji gën ba nga xam la xewoon fee mais signal bi mu doon bi ñu kumpa nga génn ñëw wax ñu loo xamante ne nii de rey nga ñu mais doon nañ. non xam naa. bi ñu coupé signal bi ñun ñi demul woon yëpp nekkuñu ko mais tey ñi fa nekkoon bi ñu génnee am na lu ñu doon communiquer ñun dañ doon rëcc suñu àdduna lan moo tax demuñu woon gàll. mais bu fekkee da ngaa génn di communiquer. waaw naan rayante fa amoon man damay sant yàlla dama naan bu ko demoon dogal fekk ma ci. alhamdulilah laay wax de. mais tey mënoon nañ koo communiquer noo xam ne ku demul woon da ngay toog di rëcc. gis nga lamb da doon am di daw direct déglu li ma leen lamb dafa doon am di daw direct lay daw nga toog sa kër ko seetaan mais ñiy wax ci micro yi dañuy wax ba nga jàpp ne stade baa ngay xaar te stade bi lañ lay wax sa télé nga mujj bàyyi sa télé daw dem dëgg la maa ngi fàttali ko Demba Diop dëgg la bàyyi sa télé daw dem stade te li ñuy wax ci stade bi moom lañ lay wax mais niñ koy waxee mooy tax nga jàpp ne stade ba la fa am ak lamb du benn dëgg la léeg-léeg Demba Diop daanul fees sax stade daanul fees mais dañuy wax a wax ba nga xamante ni suma waa ji da nga yow sax fi nga ne da nga am envie dem foofu quoi dem seetaani lamb dëgg dégg naa dëgg la mais tey est-ce que xam nga ne des amateuru lamb buñ dee 1000 personnes 950 yëpp gëmuñu ne Modou Lo Ama Baldé day am te dina am ak du am yàlla mais li tax gëmuñu ko yëpp ci ñuy wax ci lamb ñoom ñoo leen ko gëmloo ne du am léegi mobile damay taxaw foofu 2 secondes yow bi nga gisee ñaari mbëri lan moo ci sa xalaat li gars yi di wax bon Modou Lo dégguma ko naa fu wax ay état de forme ñëpp nee nañu macha allah mi ngi ci état Ama Baldé coow li bari na ci côté yow mbër nga gis nga Ama Baldé keroog mu ñëw ci meekuwul nag man moom du ma nangu wax ci forme koo nga xamante ni ci meeku gis nañ ko ne mu sol ay soulèvement ak ñenn ñi nee nañ wëndeewul xam nga dafa xawoon a calme dafa xawoon a cool nan nga gisee Ama Baldé jàpp nga ne mi ngi ci état wala nekkul ci état wala day nëbb kii bu baax day nëbb état am. mu ngi ci état nëbbul état bi. oh yeah. déedéet nëbbu ko de. def dama koy nëbbu foo ko dégg état fu mu nekk kenn mënu koo dégg. di yoon ci forme waaye da koy nëbbu. forme bi mënu koo nëbbu. moo jigéenu biir a yem kenn mënu koo nëbbu. kanam la féete. ok Ama mu ngi ci lu bëri Modou Lo 65 minutes man maa la wax lii. yàlla xam na li ma lay wax nii. mun naa bëreeg Modou 65 minutes. Modou ci lu bëreeg Ama fii ba suba dama lay wax xam ne la lamb jooju noonu bu arbitre bu roccee loxoom nga bàyyi at. def ko sa xel kon mobile yow kon di sikki sàkk ak nana nii ak nana naag nana ne dama ne bu arbitre bi roccee loxoom rek pare naa mu rocci loxoom arrière Modou bu duggoon ci biir saako yi Ama dugg ci biir saako yi waaye Ama na def xelam ne Modou du teg tànkam ci ginnaaw pour Ama Baldé. mais maanaam sénégalais dafa xamul tekk ci nit te Ama Baldé bu njëkk moo daan wax ay futur rek xam nga wax fii xamul fu ne ñu wane ko ak yu demee noonu mu wane état bu extraordinaire mu jéegi saa rek ne tekk Modou Lo nag xaw a moomee wax ci waxi mais il faut gars yi xam benn affaire. Ama bi muy wax boobu dat amu ko dara amu ko mu nekk ci luy wax luy xabtal promoteur bi pour dat am wax na ba dat am wax ji nag dafa am fu ñu koy soxlawaatee mooy heure bu ñu dajee ñoom ñaar war a waxante muy wax bu wax ko njaajaat njaay loolu la ñuy xaar mais fi mu ne soxlaatuñu wax ji moom. te Ama ku ko mës a xam it nii nga ko mës a xamee ci préparation lamb bu nekkee ci entraînement mu ngi ko bu lamb ja jotee mu ñëw bu signature jotee mu ñëw dox la luy tàkk fay Ama préparé na Papa Sow ba mu jeex bu dul signature ma Papa Sow amul ku mës a wax ne seetaan naa fi mu waxee mais ba mu ñëwee signature ba Papa day wax mu ne ko na parcelle yëpp ànd sot Modou Lo dugal ci sa loxo taxaw ne leen xiir bi da lay dal keroog ba ko Lamine jëlee lan daan wax la waxaat daf leen ne ku dàq bëre kooku doole kooku fit ku ci gën a daj coono yàlla la yàlla may ndam te loolu la mës di wax mbër yëpp dëggam déet léegi lan la gars yi bëgg. waaw loolu la yaa ko wax wala dañoo bëgg heure bu yeewu moo benn site ne ko kaay ma wax.
bu événement jotee la ñuy wax mais wax ji nga xam ne day tax ñun ñu toog di xaar làmb jeeg di am kumpanaan ci nekk ak ci nekk xam nga ñen doon ko war a wax ñuy communiquer ci làmb loolu rek la ñuy xaar ci ñoom démb de ba ma demee fee seetaani amal entraînement la ma fa gis waaye Modou mee ma gis ñu nekk ci kumpanaan kii lan la gis ak lan la gisul di xaar loolu la ñuy xaar waaye làmb ji fii ak ñuy sifle bu kenn gëm ne day am ci koo xam ne ci làmb ngay wax làmb ju am mooy sa terrain waaw léegi man Fadam ay kàddu dafa am lu ma ciy nangu li ma ciy nangu mooy bu toogee di décortiquer làmb ak cosaan mais des fois day topp fi ni gars yi yenn gars yi di waxee ci làmb daf fay nekk mooy day ñëw naan ni ay làmb ji fi man des xoola muy Fadam muy Bekaay Mbay muy Malick Thiandoum muy umu mën a doon koo xam ne chaque jour yaa ngi wax loo xamante ne nii ki xamul comme yow c'est-à-dire faaw gars yi xam ne yow miy wax waxoo ngir sa bopp ngir déglu te jegewul li nga jege. ok. mais d'après ni ma mën a déggee dafa mel ni ñun ñu ñuy communiquer waxkat yi fu ñuy communiquer moom moo tax nit ñi seen xel dem ci côté boobu noonu loolu la de. mais loolu la tey dama lay wax ne la. déet képp koo xam ne. gëm nga ne làmb ju du am. xam nga kan moo la ko gëmloo. promoteur bi waxuloo ne gëmuma ne day am ñaari mbëri kenn dugalul médical kenn ko teewul ci bëgguma ba de ñaari mbëri chaque jour buñ dajee bu ci nekk yaa ngi wan sa kanam ne yow bëggoo lu dul war sa kaw morom. mais ñi bëriwul ñooñu gëmloo ne làmb ji mun taam. loolu la rek de. looloo dem ba indi ñoom ci découragé bi ci am ñi jàppatuñ ñu war a jàppe ñi gëmatuñ ñu war a gëm te làmb soxlawul loolu. dama ne la. ñiy wax leen rek ñi xaar ñoom c'est-à-dire wax ci événementiel léegi la ñuy xaar ñoom c'est-à-dire faw gars yi xam ne ñoom jëluñu leen pour ñuy communiquer lamb ju yàqu gis nga ñoom lamb ju yàqu sax waruñu ci wax bu làmb ko dañ ko fay jéggi dem di wax ci bi nekk ci kanam loolu la ñuy xaar si ñoom il faut gars yi ràññee la maanaam ñoom xam nga lu ñu leen di doyee lan mooy jaay événement bi rek lu koy jaay kese ci la ñuy nekk lu koy jaay rek lan mooy tax nit ñi di ko xaar chaque jour Youssou Ndour buy waaj béy ba jël ñi mu war a jël yëpp xaaruñu ci moom benn di jëb bu naan waa Bercy bi de jàpp nañ dat def nañ lépp waaye daal ñi nga am écho yu mel ne daal c'est-à-dire daal mais ok xam naa ko ngay waxee léegi bu naroon dagg BM en ligne dana teemaa toog ba jour si ok di jëb kon attends ok kon parce que di jëbuf moom bokk na ci ñi jege média Sénégal artissement côté boo xamante ne xam nga ne boo xeloo am na fu muy sukkandiku kon est-ce que du ma xaar léegi deef ñu ne Bercy bi mujj na am deef dem buntu ba fees ba nga xam ne bala ngaa dagg bee bay rang bay dugg Youssou Ndour mooy 4 morceaux da nga naan naa ji mais yàqal nga Youssou Ndour bee boobu côté boobu la ñuy waxee ak gars yi xaaruñu ci ñoom dara bu leen wóoree ne làmb ji yàqu na du am nañ ko fa bàyyi te dañuy wax defaatee sama seen ok kon nañu xaw a jouer rôle aba no stress wala diggee boops maanaam su bés amee ñu taaral ko ba mu jekk xam nga jaay bés bi même su amee ay faay te du ñàkk ay faay ñu xaw ko nëppal xaw ko kii parce que c'est pas tellement méchant quoi. maanaam bu amee ay faay duñ ko nëppal de bu amee ay faay dañ ñu ko dul wax ndax faay yooyu amaluñu njëriñ kii dagg bii di seetaan ci faay yi amalu ko njëriñ. c'est-à-dire il faut gars yi comprendre maanaam signature bu am xeex amalu ma njëriñ man mi dagg bii di seetaan jarul nga. kon tey waa kër Ama xëpp nañu gàllaaj waa kër Modou Lo du événement quoi. du événement. ci làmb wax lu yàgg am la. di ko wax da nga naan wuu Modou Lo dugg si Ama xëpp ko saafara booy gaan signature bi yëngu tàng bi cër policier yi toog seen diggante non ñaar ñii làmb ji ku ko tardé mais loolu la ñuy xaar waaye bu ko xëppee gàllaaj làmb ji du am lan moo tax ko du am làmb ji xëppante gàllaaj lañ mës a tax rek nga naan du am dafa naan bu ko xëppee gàllaaj làmb ji du am day am bu ko sotti woon teenu gàllaaj day am parce que gàllaaj boolewu leen contrat leen boole dañuy bëri force ñun loolu la ñuy xaar diw de ba bañ dugg see diw da ko xëpp gàllaaj mais Modou Lo Balla Gaye bu mujj bi Modou di dugg si Badou Alé Ndiaye da ko xëpp xorom coow leen a ko parce que gars yi ne nii xarañ fii même Modou Lo Eumeu Sène xëpp xëpaj danañ gàllaaj Modou Lo romb na la dëggeer di digg géew raay ko morso bu xonq mais yooyu fi am na nañ ko delloo ci wax foofu gis nga lamb ji bu amee négatif bu mbëri blessé ba du am nañ leen teg ne
kon ne di ñu jaayaat Tapha Tine Eumeu Sène ba ñu jàpp ne lamb yooyu dina muur lamb yëpp loolu la ñuy xam bu boobu yàqoo nañ ñu dem jaay bombardier mais bu ñu kenn du topp naan ñu gëm naa ne du am c'est-à-dire soxlawuñu bu dul am ñu xam ne du am xam nga lan la ñun seetaan rek la ci am ku amul ñu xam ne amul ñu bañoo dem jeex na mais comme ñu ngi koy xaar bañu ñu toog di xaar rek loolu rek la bu ñu kenn ñàkk am ñàkk yaa ma maa ngi lay